li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waaw lu leen jotele ndijaay moom dafa mënatul lu mënatul daram doxul bu pont bi xësee ba tëju daan lépp danaan selaw léppay wàcc xaar ma dimbali la waaw kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga copp mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle gistum njaboot gi dogo samba Allah bi lay gërëme di jaay jomba ñaaw njaboot gi sa ngeen di xaar dogo sama Allah bi lay gërëm di jaay baaxu ngistal Allah bi lay gërëme dogo di jaay baaxu ngistal gistul sa njaboot bàyyi jomba ñaawe gistul sa njaboot ñoom de jaaxle nañoo nga la bul wan ginnaaw njaboot yi nga war a boot dogo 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 njaboot gaa ngi jooy dogo gistum njaboot gi dogo samba Allah dogo gistum njaboot gi dogo rek ñu mel ni pot sardine nii ci biir kër gi quoi et Souadou mais yow lan la yow nee naa la nga génn sama kër ak sa njaboot nga toog ci biir kër gi mel ni yow da nga fee sax ay ren xam nga lu ma bëgg nga def li ma la wax génnal si sama biir kër gi ngir yàlla sonn naa ci yow ak sa njaboot fii c'est bon quand waa papa ñun nga naan sardine papa yow ñun lan lañ la def démb nga jàpp sama yaay sonal ko bunu xataal ko dàkkee ko ci néeg ba mu ñëw fekk si ñu fii tëdd fi nga ne fii tamit duñ fi am jàmm loolu mënul nekk de papa sa papa bu doon nii ngay def sama yaay la doon def sa yaay dina la neex waaw du la neex xool ko si ñun nag noonu la méttee si ñun sonal nga ñu ba si kanamu yàlla fenn lañ génn fii la ñuy toog dañuy dem Bachir demuñu kii bëggul ñu des ci këram sama papa boppam rek moo ko ñëw am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur te yàlla balaa gën a jàpp noo jaam yëpp bàyyi muy doog a téye man gëm naa ne bu ñu génnee yàlla dinañu taxaw papa lan la sama yaay dawee néegam ñëw fii guddi gi yëpp nelawul mu gëm tuuti bët nga ñëw pëkk-pëkk yeewati ko dañu indil ay problème ñun ay dogal bi bu dee yow gor nga ñun garmi lañ bëgg nga ñu génn sa kër tey ngoon du ñu fi fekk dañuy génn léegi jug leen ngeen dajale bagage ñun ñëpp ñu génn kër gi demuñu de man dañuy dem laaw parce que xam nga moo tax ñuy dem kii dafay yaakaar ni kër gi ñun dañ ko jombale suñu bopp ñun dañoo am ay mbokk suñu yaay suñu nawleel sant wa seen la seen la seen sant wa seen mbay la mbay fii nag mooy mbay dogal la ñun géwél lañ ci ndey ki baay dëgg la maanaam daal yàgg kër géwél ya fii foo fi taxaw na kër dogo rek fii lañ la indi dëgg la mbay ah sama tànk yi di tànki jàmm la rek ndax dama am jarbaat bu baax bu ñuy wax Papa Ndiaye moom moo ma yónni
papa nag dafa doon jarbaat bu baax ci man moo ma yónni moo tax ma teew fi tey papa nag sama jarbaat la di jarbaat bu baax ndax bi mu jógee bitim réew ñëw loolu faaw ma seede ko seen kanam ba mu ñëwee la ma njëkk a laaj mooy nijaay lan ngay def ma ne ko ah man de fi mu toll nii kenkayiri laa yoroon te dafa tëj dama ko mujj tëj ndax jafe-jafe jamono papa daal la mu njëkk a def mooy jël 10 millions teg sama loxo ne ma nijaay lii moom maa la ko may ci xol bu sedd buy boo bëggee investir boo bëggee defal ci sa poos xam nga ni kooku de ku la defal loolu bu la yónnee doo dox doo waaxu da ngay daw ba yegsi bàyyi fa say dàll sax bu la neexee 10 millions yi nag lenn li ubbee naa ko kenkayeri mi ngi dox alhamdulilah ndax ku génn dugg kaneen dugg ku génn kaneen dugg kon maa ngi sant yàlla bu baax la ca des nag moom maa ngi def sama poche waaw ndax am na yoo xam ne da ngay fagaru dafa baax ci doomu aadama kon papa moom moo ma yónni tey mu ne ma man kat damaa gis xale bu baax lool ñu koy wax Madou bëggoon nga dem ñaanali li ma ko ma def ko soxna loolu moo waral samay tànk yi bi may ñëw nag ñëw ma loxoy neen ndax am na loo xam ne papa Ndiaye moo ko teg samay loxo ne boo demee naa ko jox Madou lépp da koo àmbale woon defar ba mu rafet man ne déet teraanga bët ma dajji lépp ne naa ko indi noonu teg ko ñëpp gis lii ngeen di gis nii pareeru or la moo ko may Madou waaw parewul de lay la teg ci téléphone portable bu bees tàq man maa ko dajji ndax dama ne ko teraanga bët ni ma leen ko waxee léegi iPhone 17 bi la xew ci jamono yee xale yëpp bëgg ko 17 bi la pareegul de mu ñëw teg ci këyitu kër mooy day dem kii taxawagul pareegul ba tey de fu mu jëm yëkkati 10 millions kookal la kookal lañ ko dox noonu 10 millions yi nii moo ko lii lépp moo ko may Madou ci xol bu sedd bi ndax jaral na ko ma bëggoon nag ngeen jàpp bis ñu may ko ko loolu de laa bëgg jàppal leen ko bis waaye tal nañu def dama faali maa woon yow ko ba samba yaay ji doon danga du ci mel góor li jomb la sa yaay dafay sëy bu rafet am la fi tubaarkàlla yàqul dara sama bàyyi bàpp nga juddoo ko dogo yaroo ko dogo sama ay réew mi xam ko ngay géwél piir lii jomb la sama rakk ji doxoo wóoroo taxawaaloo ba say di la yàq ci réede tout wari woo taxawoo ci bois di dem fenn yàqoo sa bopp déedéet dangaa toog benn place ba ku baax ñëw fekk si la xamoon naan di nga ko am loolu laa waaye wax da laa sosal xamoo dara de demoo fenn de doxoo fenn de te maay sama maa la ko mën a waxal waaye tubaarkàlla macha allah yaay sama xol bi tooy la sax noo tudd man Cheikh laa ko alhamdulilah li nga seede ci moom de dal na sama xel man lii daal dalal na sama xel lool lan nga bëgg ñu bàyyi fi suñu yaay mu dee nañ ko bàyyi bàyyi leen wax ji bàyyi Cheikh moom nga ne lan yow nga ne ma génn sa kër balaa maa génn sa kër yow di nga dégg tey dogo yaa bon yaa yees yow tey jii mënoo jur ñu mag ñi man soo du xaw ma kenn ku dul yow ma di la muñal di la sama àddina yëpp ma jox la ko xaw ma dara xale bu ndaw la ma doom yi boo leen xoolee sax xam ne mag yow ma leen lu ba waaye tey dinaa génn sa kër tey dinaa ràbb sa kër dinaa ànd ak sa alal tey génn kër gi waaye nag yaa yeey tey nag am nga sa alal joo xamante ne lewul moo tax ngay balballu lépp xam naa ko alhamdulilah nag ma ci joxul dërëm boo xamante ne rek dama yaa bon yaa yees te lebalu ma la lii de
ngor rek laa sëyee ak yow muñ nag muñal la loolu naqari ak lu nekk kenn xamal ma ko man Suad. man nga déglu ma wax la lu tuuti te barewul man sa jooy yi di niru yu jësit yëngal lu ma lu toll nii tarfatal ay ni li ma la wax dégg ko dama ne buumal sa doom yi ngeen ànd dem ca biti gis nga bu ma génnee ba dellu si fekk leen fii dama leen di diri yéen ñëpp faral leen ci mbedd mi qu'est-ce que c'est que ça j'en ai marre yaa ma gën a bon allez fichel kalato yàlla teg yow ay waay sonn naa wallaahi ma dee waay seet lii nag Allah bi lay gërëm di jaay jomba ñaaw njaboot gi sa ngeen di xaar dogo sama Allah dogo sama Allah rëccu war naa la ñi nga bàyyi dogo lebal ma ko lii ay waay ci ma ngi kontaan kii mooy suñu yaay moo ñu jur te lii dugg ci biir kër gi duñ ne leen ndax suñu rakk ji di matu mën na am lu raw lii xam nga lan moo tax papa doful tur baa ma man sant maa ma rey jëkkër boo koy wut na sant Njaay Sénégal Njaay Gaynde Njaay bitig bu amul Njaay dañ koy tëj ñooñu Alburi mooy seen maam ma nga dooso nga ñëw nag fekk fi dogo faali maawu joor kumba sàmba yaay jaloor ñun fii dañuy teg cóol ak mbëng-mbëng rocc ñaari peex mu bee xeex ñu sàjj baara mbay mu jëm ca kaw ñun ci yooyu la ñuy doxul ba ràpp de ku bindoo ni tama nag niñ la tëggee ñaari boor man damaa bëgg jigéen bu féroce nekk lion bu ñu nee la sabar ga neex na nga ne tëj baa ëpp nit dogo faali maawu joor kumba sàmba yaay jaloor yow nii nga mën a mel de 10 millions pariru or ay fen 17 bii nga xam ne loxo laalagu ko kayitu maison yow buñ la saagaa sax dangay toog yow sëy rek ba dee ndax doomu sëykat nga ci suñu mag la waaye am na ci kër Sali bi du yooyu nag ay lu da nga di kilifa fekk fi ay kilifa léegi yéen loo leen di xaar jàpp leen bis rek ñu maye ko loolu la ñu bëgg Cheikh da nga di kilifa nga ñëw ci kër gii kër dogg gii fekk fi kilifa yi ma njaboote leen ñoom ñëpp jur ñii ñoo benn dara tey daw seen yaram kii nag ni ko ndeyam bëggee woon yal na ko yàlla xare aljana muy maanaam ñu defee ko nii dañ koy amuñu lu ñuy xaar fii kër Dogo la heure bu nekk seet wàcc na fi heure bu nekk seet jóge na fi sama yaay ji toog maay taaw bu góor mën naa maay taaw bi jaar te sama yaay mën la bëgg lii la yàlla dogal damay wàcc ci suuf woowi imaam léegi nii mu may la jabar léegi nii ñu mur ko léegi nii ma doo sëy léegi nii bu yeggee ñu jébbale ko mu fees teel lii daa wax yàlla ay dogu wala sax yàlla bu la dee taxawal waaw wuy sama yaay Sali wuy sama yaay Sali wuyu ma wuy sama yaay ba pare wuy sama yaay Sali Mata yaay waa ma ne wuyu ma wuy sama yaay wuy sama yaay Sali lii nga def lu mu tudd may ma bul yàq suñu waxtaan bàyyi ko lu benn bàyyi ko Galaay ma gis la wala soxla kii yàlla ko yàlla defal jàmm yàlla yokk ko sutura kii kontaan nañ ci moom suñu rakk la sës ci muy rëkk mu su ñëw dóor mu su ñëw saaga yem na toog na liggéey indi fii ci kër yàlla na ko yàlla dafa jàpp man ma ne woon yow kontaan naa ci yow de je te le dis man ba ma xamee dañ lay seet moo tax ma seet sama seet bu rëy ci teg sama déedéet baax na baax yow bëgg nga sa waaye kii rek laa am yaay maa ngi gis ngay sant yàlla rek naa ngi xaaral moo gis imam léegi waaw loolu lu tembere
may lañ fi soxla heure bu nekk fii kër dogo la ñun ay géwél lañu 10 heures ñu may la jabar 1 heure ñu may la jabar 14 heures ñu may la jabar heure bu nekk bon léegi sax boo bëggaatu beneen jabar nga may la yow ñoo ñu dem demal yow fenn waay ñu dem waay tamit Cheikh xale yi dañoo bëggante bokk ndey bokk baay lépp ñëpp mooy li waaw yàlla moo def loolu kon day di la gërëm nag di la sant papa de dugg na ci kër gu baax kon waaw ñu sant yàlla kër gewel la ndax kër moom bu amee kilifa rek bu amee kilifa rek bul ragal dara dugal man mii maa fi noo def na mën naa la yaay maa la raw man mi lan na ma ba samay bët mi yëpp yaa ngi ci jaam waaye sant yàlla bu baax naka tàngaay bi nag tàng na nag tàng na trop sax mais macha allah nooy déggee sa doom ndey rek gis nga yaay boo bëggee dégg-dëgg loolu sax nag moo ma fi indi ah mbaa jàmm du jàmm de yaay sa doom nekkul ci jàmm benn yoon donte mi ngi ci biir sëy mais elle n'est pas heureuse gis nga Clédor mais ngeen ko may xëyul gontul gorul yettul xëy di wàññi poto lamp yi ak rëdd miiru jàmbur yi ne kuy fayoo ko juuti la fi nekkee jur ki jàmm yaay boole ci appartement bi mu waxoon da ko jëndal du dëgg da koo loué et pour 4 mois délai ba jeex na tàkk 15 bu mu ci doole amu ko ñu génne leen ci biti looloo waral nag mu buub ko ne ko yow ak say dëbës ak lépp loo fi am kër gu mag oh waxi mag du guddee àll rakki bu ko lii dalul woon rek ma xàcc waaye man ummi li ma ci jaaxal li rek ëmb rek moo ma ci jaaxal ban ëmb yaay rakki retard de règle sax amu ko waxuma la ak ëmb mais sëqamtal bi nga ko sëqamtaloon ne ko di nga génn ci sëy bi wala doo ci dugg loolu doo nga waraloon mu wax la lii te lenn nag dinaa la ko xamal Clédor dóor guddi dóor bëccëg yendalul fanaanalul man dem naa fa mais bi ma yuuxoo man dama yaakaaroon ni kii raba ko dugg wala dara ba max ma dàq ma ci xet ci biti yaay rakki mii ma gis mu toog ne dañ koo yàq demal nag nga jëli sa doom balaa nga koy ñàkk Ali Baba Kumba Naar rakki bu ko lii dalul woon kon mu xam ni man mii di ndeyam ëmb ma ko juróom-ñeenti weer ummi xam nga kër ndeyi Clédor bañ a xam yaay xam naa fa këru famille bu nganda nganda ñu sakkan mel ni géttu bay maa fa xam maa fi may ma dugg ci biir ma cëppoo sama mbubb nga yóbbu ma kër ndeyi Clédor waaw man de xam nga lu ma jaaxal man àdduna bi comprendre lu ma ko moo ma jaaxal parce que ñi toog seen pooju yaay toog seen pegg ndey jàpp seen ñàmbur ay 500 000 250 000 mais taxawaalu jot na wëndeelu jot na def lu la saf jot na mais xool imbécile bii kii nu wërsëg wi yaatoo kii dox ba perte càggatu ba yàqu ñu ñëw indil ko 10 millions iPhone 17 parilu or kayitu kër mais xanaa ñun ñoo dee yow da ngaa foog ne sama rëy ji ma nekkoon di ree ci kaw yooyu yëpp nii di damaa békk bëgguma dama doon reetaale ndax damaa xaw a kii yaa leen ko indi kenn yëf yi waaye sama xol bi métti gi ma métti xooleen lii xooleen yaay ci koy wër di wëndeelu imbécile la man gën a rëy wërsëg parce que ñii nag xam nga di taxawaalu jaay sa bopp ba pare yor ci millions yi junne or yi en général dañuy dem ñi am xam-xam yu ñuul yi ñoo leen ñaanal xam nga ñoom dañuy sangatu rek waaye kaa ma xamal la ñaar nag dina xam ne woyu banday baayam gis nga nii ma ko protéger nii dimbali ko nii yàqalu ma ko dara ba war a ngërëm yi dikk ba jëkkëram ji bëgg nii ba ñëw nii ba ci ànd ak moom dëgg la sax nag moom maa ngi ko am xaw naa koo cofaale tuuti waaye teewul moom dina xam ne du bandi léegi dil bi xam nga diil bi nan lay demee maa la ko wax sa biriga ngi dalaw am nga waaye damaa bëgg nag maye gi nga gaaw ci demal ca ilimaan ca fas ko fas bu gaaw bu la neexee boo gisul ilimaan sax boo gisee ñaar rek sol sa badoon rek ñëw rek may ko mayu mbërëg xanaa xamoo damaa sant yàlla ba Jamil fekkewul lii ndax bu Jamil fekkewoon lii xaalis bi du wàcc dama ne boo ko fekkoon ak boppam bu tuuti boobu dana ci dégg nag naan ba nga fekk waaye yàlla baax na balaa ñëw nag balaa dikk sarax rek yàlla tax fas ko gaaw mu dem déggoo li ma la wax maa ngi wooy bàyyi tuut léegi mu fas sëy bi man kay maa ngi ñaan yàlla ñu takk muur mu sëy balaa Jamil di ñëw yàlla mënal nañu loolu yow tamit nag doo ci dolli benn bi ci topp ma gën a neex xam nga xale am ndaw yaa ngi naan fees del jaay ngir di jaay ngir naan fees del léegi fees del léegi nag maa lay dimbali
maay dem récupérer ji ndaw récupérer yëpp dina wax ak moom. gérer te lépp laa waaye nag ñaar laa am sama natt yi sama bor natt yi. d'accord comme yaa koy gérer nag man li may yéem xam nga mooy lan taxawaalu lim la mën a apporter ak wëndeelu jaxase sa yaram yàq sa yaram mu indi la 10 millions indi la pare lu or iPhone 17 bu kenn laa la. kayitu kër mais yow mënoo génn nga jéem a taxawaalu tas sa yaram mën nga am 20 millions. jégul moom. waaw loolu leen daa dégg de waaw loolu baax na ah kilifa nan lay def yow tamit nag yéen daal def leen li war rek sëñ bi laa yoo xam waaw d'accord waaw baax na waaw ba si kanam incha allah rabbi waxal. sëñ Ndiaye daal nee na waa Kër Mandoy nee na duñ fi bouger centimètre ñu may leen jabar muur mu sëy si loolu da rek a daax. si kañ la. xanaa tey. lan la. yaa man xaar laa am expliqué la mën naa comprendre nga dem yóbbu sa waru nga dem ñaari jabar ñu may la jabar mais si même jour loolu teewul sa xel. teewul sama xel benn yoon nag xanaa sant yàlla rek xam nga lu bëgg nga xam ko ñii ay kilifa lañ te kilifa day mat kilifa. bëgguñu xumbaay bëgguñu mbumbaay bëgguñu lenn moo tax ñu muur mu sëy si mu jeex. yaay yow da ngaa fàtte ne Mado doomu géwél la teg si moom musul am jëkkër. ba ci la. mais attends mais fayam dañ ko war a waajal au moins dafa lu xew mu rëy ah yow da nga fàtte man xanaa war nga bu dul laa ko jox. ah tamit xaalis laa ko jox de ay millions la. gis nga xam nga waxtaan bi loo si neex. yow sa wàllu bopp yaa bëgg xew. ah waaw mais yaay David nag. yow fanaan fee amul daa war am xew. fee amu fa xam nga liggéey bu fa dem tëdd ngelaw moo tax faa mu xew. déglu ma nga Sénégal gi ñu nekk nag léegi xale yu jigéen ñi. danoo yeewoo macha allah daf cat. seen i waru gar dafa ñu si ay xew yu rëy yooyu di puukare la yàq de. buñ koy dem ubbi boutique chargé ko bu mu fees. toog di jaay mu jural leen xaalis. dafa lu bees la. ku la wax ne Mado bokkul ci ñooñu. ah lu mel ne. ah baax na xool nga maa la topp rek di wax. te ma war a oo buri bàcc mu ñu defar laax nag pour téere jabaram ji. waaw may ma. lu am solo wax nga. waaw xam naa ko. day naanu ma café. waaw Seena di nga ne kër gi bari na coow de. waaw xalaat naa ko nag. waaye nag xam nga fii da di kër ngewel ñun tekk daf ñoo jigul faw ñuy tëb di dal di diiri cin yi xale yi ndaw yi tëgg ci sabar yi tëgg bool yi te kat léegi la waaye gis nga buñ daan añ ba pare sabar yi la ñuy ragale kët neex rek loo xalaat rek daan ko def waaye nag ñun xam nga loolu ñu jig nag dëgg la mooy suñu njig laay su ko defee suñu affaire mën a baax da nga def nag mbaa lépp jàmm. alhamdulilah. lu waay di wuyoo du koy nuru. loolu la Olof Njaay wax. yow am nga jabar. kan man. waaw am naa jabar am naa benn jabar laay wax. benn jabar yow loolu kenn amatu ko xoolal boo amoon ñaar billaay di nga xam ne dafa dina baax ci yow. Olof Njaay de nee na ñaar a gën benn. na daal ñëwul ma may la sama sali nii. kuy sali. ki toogoon fii benn boobu dong la am bu jigéen baax na yaru na yaatu na te nag ku du ci mu waar moo damm ci loxo bi ceebu jën penn mbay buñ koy wax wallaay moo tax. ak man ni ma bëggee ceeb bu neex. bés bu la toog doon ceeb doo ko lekk peneen de. laay doo ko lekk peneen te nag yaa ngi koy xool rek gis naa la mu lay xool gis naa mu toog di mi ngi ree rek di ree rek te ki na diir yee constant loolu la tubaab bi wax. dëgg la dëgg ñëwul ma may la ko nga ñaareele ko. waaye Seena lii ñuul ci soow mi moo ko yàq. luy ñëw. man benn jabar laa yor di tabax nii sama kër te yeggaluguma moo tax fi mu toll nii sama kër jabar laa nekk. ay man géer yi waay yow fii kër dogo la fii lépp a ngi fi yow boo ko takkee da ngay sëy si xoolal yor na néeg bu yaatu salle de bain bu yaatu te fanaanu la kenn
te yow xamoo géwél de billaay boo fa duggee ba takk ba soxna moom kër waxuma daal kër gee ci rawati ndey ja dina ko jàppale benn doom rek laa am du ma liggéey jox ko lu ma xam wax ko waaye góor du sëy soxna si. waaye yow góor du sëy ngay wax la damay sëy benn ngeen dama ne roof yàqul jë boo ayee fee ñaari fan ñëw ayee fii sa ñaari fan bu ko defee ay càmmiñam jàppale ko ndeyam jàppale ko ñëpp jàppale ko ah kon booba ñaar laay def fii ñaar. waaw da ngay def fi ñaari fan day ñëw yow mii nag xamoo dara de man yéen ñii daal jaaxal nañu ma ay waay sama du sama mag ji wala dama ni naa ñëw ma saw la balaa ngay dem wax dëgg yàlla coow li maa ngi ko doon dégg bir bi bëri na trop waaye maa ngi lay ma saw bu baax nag gis nga lii moom man mu yéenewu ma la ko benn yoon su ma sañoon ci sa biir néegu sëy bii doo fi génn ba ñu muur suñu doom du jigéen ji muy sëy waaye nag ni la ko yàlla tuddee sëy moom waru daal la rek buy dagg day bette te yàlla nag tuddoon na ni boo fi amee njaboot gii da ngay demaat maa ngi lay ñaanal. laajuma la yow kan moo la laaj kër gi nag yëpp yaa fi gën a saytaane fu ne nga dugg fa di mel ni xorondong bu ay tuuru fan xam nga lan laa lay xamal ku jéggeegul nag warul ree kalab baax na àddinaa ngi sa kanam. waaye yow man damaa nekk yow nu jéggi yow bay reeku lab Sénégal nag moom neex tawutee jàmm tey jii ni boo diri woon sa ñaari valise yi dem ni seen waa ga sama wujju peccat go ba masawu ma ñëw naa di la masaw nga bëgg ko def coow yow mi sa xol bi tàng na yow nag yow laay waxal gis nga boo ñibbee naka takk sa ndigg yi ba mu dëgër te dimbali sa nday ji gis nga ko nii dafa daw a daw ba dee ndeysaan kii daw na ba dee ndax njabootam gi solu ceere yu baax yi ñuy sol takkul ci oor yi ñuy takk lépp rek ndax yéen soo demee takk sa ndigg ba mu dëgër bu jaree nga dem wuti ji ndox am na bénéfice di jaay say ndox boobu bénéfice boo am jox ko sa yaay ji est-ce que yaa ngi may dégg te li nga nekkee woon ci kër gi nag bu mu la topp ruq bu nekk taxaw nga fa di wuy xale yu góor yi baal xale yu góor yi nga concentré wu dimbali sa yaay ji jigéen nga nag te jigéen mooy tontu ndayam yaa ngi may dégg foofu rek nag laa yem ak yow te sa afro bi na nga koo dindi. nga dama dindi afro bi dindi naa afro bi damay tekk afro bi jox ko sama yaay muus la ba nga duur saytaane nga duurkat nga naa fekk nga te ko am jot nga yow mënoo yërëm sa bopp nga toog sa néeg gis nga boo ma tontoo dama lay ñuus ba nga duur dama bëgg sax nga génn néeg bi waaye yaa ngi koy dégg yow nag yow yow réew nga man du ma sa morom sa jabar yi bàyyi laa est-ce que yaa ngi may dégg. te jëkkër ju lax jooju. muy tuute neex. xaw ma tuute neex xaw ma tuute lax gis nga kii bu ko sa loxo laale dinaa la nokk bay raam sa kaw gis nga bu ngeen dof-dofloo yéen waa kër gi ba yee lay nelaw ci man bu ngeen di ngeen ci bëgg a génn mu tëleen. kii rek la ñu waroon mandarga balaa mu génn dangaa sañ a xeex. dama doon ñëw rek pour ma boo xeexee ñu nokk la ñu fi mu ne nii solo wuñ. waaw tàng xol doom nga tas sa sëy bi tàng xol doom. yow di yaay dangaa mel ni ko bëggul génn kër gi li laay war a suuli doo jàpp bagage yi ñu génn fii. yow duur maa la ne bëgguma génn kër lii tamit waaye yow ranger lii te ñu dem. lii lépp doo ko fi baax lii day dem. Salimata sama xaalis fu anam. xaaj bi de léegi rek laa ci doon waxtaan ak Galaye ndax yàlla dafa dogal ñu indi la war nga ngay say kilifa am lu ci bëri yoo xam dañ ko cee war a def moom laa doon calculer yàlla dogal na ni sama yaay bi sa yaay génn àdduna ba léegi sama yaay nga xam moo la yor sonn ci yow loolu nag wax dëgg yàlla te dafa am wàll ci yëf yi ndax bis bu la xewal da cay ne jox naa ko 2 millions jox naa Galaye 1 million man mi di seen taaw di seen yaay ma jël 2 millions umpule woon ni Galaye moo la jël teefi loolu boo calculé day nekk 5 millions te beneen bi ci topp Galaye dafa wax lu rëy ci kaw sa goro bi la wax toog lu ko day joxe ndaw boo tëddee fees te ku xam ne ku tëddee fees xam ne tëddee fees te yow xam nga ne xel ni buñ deful pexe boo tëddee doo fees mu jël 1 million 500 yi jëndali la ko ndaw 500 bi man naxal neexalee ko. xanaa da nga teg ne man dama dof 1 million 500 ndaw fan la am ci dëkk bii nii. xam nga fan la am. wax ma ko. ci xale bu war taxawaalu buy bëgg a dee ñu war koo mën a sagal sutural ko te kaa ma xamal ñaar nag wax ji du bari. wax dama di wax ji du bari nag xam nga tax wax ji du bari yow laay sagal de. xam li nga bëgg
wul ma nga noppi rek ma jox la weccet wi ci des waaye fi mu toll moom li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waa lu leen jotele Ndiaye moom dafa mënatul. lu mu mënatul daram doxul bu pont bi xësee ba tëju daal lépp danaan selaw léppay wàcc. xaar ma dimbali la waaw kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga coppati mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle